أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatima. Assalamu alaikum maman. Comment ça va? Je voudrais qu'on parle un peu de la situation qu'on est en train de vivre. Situation bi ñu nekk ni en ce moment muy Ramadan. Ñu waxtaan ci tuuti. Parce que c'est quelque chose qu'on fait chaque année. Mais est-ce qu'on y réfléchit réellement? Qu'est-ce qui a changé pour toi? Depuis que Ramadan amee ak avant, c'est quoi qui a changé? Ramadan et avant Ramadan. Because COVID. The last Ramadan we couldn't go to the mosque and do things outside for Ramadan because of COVID. But now we can go to the mosque and do more things. Ouais. And pray Tarawih at the mosque. Ouais, kon pour yow le changement bi am Ramadanu ren ak bu daaw mooy ren Covid bi jóge na fi alhamdulilah loolu li ci ëpp bokk ba mun nañu demaat jàkk dem naafila ak yooyu mais à part Covid en général quand on dit Ramadan période du Ramadan ak période bu dul Ramadan la période de Ramadan et les mois qui sont pas Ramadan est-ce que tu vois un changement? Est-ce que tu sens un changement? Yes, because during Ramadan, people tend to become more religious just for Ramadan, then after Ramadan they go back to normal. kon yow da nga seetlu ni ci biir Ramadan rek la nit ñi di gën a jaamoo yàlla après ñu continuer seen vie normale est-ce que ça c'est normal? Mais pourquoi on le fait alors? Because in Ramadan, the hasana is multiplied, so people try to get a lot of hasana during the month of Ramadan, so that throughout the year they could just act whenever they want, so they could do what they want. Yeah, peut-être loolu la aussi nit yi comme dañoo xam ne Ramadan tuyaaba boo ci am day multiplier wu moo tax nit ñi di ci def effort yu bari mais bu ñu paree ci Ramadan bi la plupart dañuy bàyyeeku mais maman est-ce que tu trouves que ça c'est normal? Que après Ramadan les gens continuent par exemple les signes qu'ils faisaient et puis ne tiennent plus compte de... No, you should still try to be as good as you can be for Allah subhanahu wa ta'ala, even when it's not Ramadan. But in Ramadan you should try harder. But even when it's not Ramadan you should still try hard. Yeah, Ramadan moo di nga gën a yokk li nga doon def parce que du période bu spéciale la mais comme ni ko maman waxee après Ramadan aussi dañu war a continuer jaamu yàlla comme il faut parce que yàlla mu ngi fi ba tey et puis les choses restent pareilles. Fatima boo jàkkaarloo woon ak yàlla mu ne la lan laa la mën a defal looy wax si tu étais en face de Allah subhanahu wa ta'ala et qu'il te demande qu'est-ce que je peux faire pour toi? Qu'est-ce que tu allais lui demander? S'il allait te dire je veux juste te donner une chose, qu'est-ce que tu allais lui demander? Jannah, because Jahannam is scary, okay? I don't know. Yeah, kon daal yow kon boobaa danga koy wax ni mu yóbbu la aljana ndax danga ragal safara naka nga ko koy ñaanee comment tu allais t'y prendre pour lui demander? Est-ce que tu allais juste faire comme Dieu donne-moi le paradis? Comment tu allais faire? Imagine, c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui est en face de toi. Probably shaking, not probably scared. Yeah. Yàlla boo janoog moom da ngay tiit mais di nga am yaakaar aussi. Tu as aussi l'espoir, non? Ou bien tu as juste peur? Both. Les deux?
lu tax ngay am espoir bis boo jàkkaarloog sa borom. Vous savez que nous tous les hommes un à un inchallah on va se retrouver devant Dieu. Ça c'est écrit, c'est correct que bu ñu deewee ba mu dekkil ñu ku nekk benn par benn li hadis bi wax dina toog di wax ak yow di la xisaab ba nga yaakaar ni yow rek la yàlla bindoon. Ça vous savez. Alors qu'est-ce qui te rend scared? Pourquoi tu as peur? Li nga xalaat ni boo janoog sa borom lan moo lay tiital? Because in the Quran, when Allah describes Louder. in the Quran, when God says how Jahannam is, it's not a pleasant thing, Yeah. and it's not something that not to fear. Yeah, tu as raison parce que Fatima nee na bu dee xalaat bu jàkkaarloog borom dina tiit ndaxte ci biir alquran li yàlla di nettali ci safara yàlla ñu ci yàlla musal dafa raglu ba boo xalaatee loolu rek da ngay ragal sa borom lool. Mais lan moo lay jox espoir? Pourquoi tu as espoir malgré que tu as peur? Qu'est-ce qui te donne espoir quand tu es en face de lui, Inch'Allah? Because in the Quran, he says that Muslims are going to go to Jannah anyways, Alhamdulillah, yeah. regardless. Even if we do go to Jahannam, we're going to go to Jannah anyways. yaa kon yow loolu moo lay may espoir. Xam nga ni yàlla mbugalam metti na mais aussi lim ñu wax ne jullit du sax safara loolu ça fait plaisir. Loolu bokk na ci aaya yi nga xam ni dalay may espoir. Relax dalay may espoir que di nga xam ne man jullit laa te maa ngi ñaan dee nekk jullit te bis bu ma deewee nekk jullit for sure mooy dinaa dem aljana. Mais il y a une chose à laquelle on doit penser. Mooy ce qui est sûr mooy waxu yàlla dëgg la du dañ te nee na jullit du des safara tôt ou tard dina dem àjjana. Mais li ñu war a ñaan ce qu'on doit demander et qu'on doit pas oublier mooy dem aljana te duñu jaar fenn, c'est-à-dire aller directement au paradis après notre mort. Parce qu'il y a certains musulmans Who, like, they go to Jahannam, then when they come out, they have scars over their body. So then subhanallah. when they go to Jannah, the Muslims in Jannah are going to make fun of them for having Yeah. scars. Yal nañ ci yàlla musal am na jullit yoo xam ne seeni bàkkaar dafay bari ba yàlla pour raxas bàkkaar yooyu il faut mu yóbbu leen safara ba pare génne leen saa yu ko soobee te bu ñuy génn dañuy am ay traces te ni ko Fatima waxee ñooñu bis bu ñu demee aljana ëllëg waa aljana ñi nga xam ne jaaruñu fenn dinañ leen xool di leen tooñee loolu ndax dafa am ñoo xam ne boo leen xoolee di nga xam ne ñii dañoo jaaroon safara yàlla mbugal leen doog leen a génne. Donc maman, qu'est-ce qu'on doit demander? C'est quoi le best dua qu'on doit demander selon toi? For him to forgive us. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Subhanallah, ya Oh Allah, you are the most forgiving, so forgive me. ya So ñaan yàlla fu ñu toll mu ñuy baal ndax yàlla bu raxasee suñu bàkkaar yépp allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni loolu moom lu ñu war di saxoo la malgré que yonent bi jàngal nañu ni bisu la meilleure nuit laylatul qadr loolu lañu war a gën a wax mais même bu dul laylatul qadr jullit bu ne war na di ko def tout le temps ndax bu la yàlla baalee raxas say bàkkaar fii rek doo jaar feneen incha allah yàlla nañu ko yàlla defal. Alors ça c'était de bonnes réponses que j'adore beaucoup yàlla nañu yàlla taxaw may ñu kooru jàmm et puis dëgëral suñu iman. su ma ne laa si Dieu t'avait demandé lan nga bëggoon ma defal la ci kaw suuf avant ngay dem ëllëg lan nga koy ñaan? Si Dieu t'avait demandé qu'est-ce que tu veux que je te donne ici dans ce bas monde avant que tu meurs le plus, qu'est-ce que tu vas lui demander? to make life easier. Because since life is a test, there's lots of challenges in life Yeah. and for temptations too. Yeah. Kon bu boobaa yow da ngay ñaan yàlla yombal àdduna bi parce que tentation yu bon yi dafa bari te yàlla rek moo na ciy muccal. Tu as parfaitement raison. Maman Silla, quel serait ton vœu le plus fort
nga xam ne boo janoo woon ak sa borom nga koy ñaan mais danga ko koy wax mu may la ko fii d'abord ci kaw suuf qu'est-ce que tu allais lui demander? To lead me to the best path. Alhamdulillah. And protect me from shaitan. Yeah. And forgive all my sins. Mashallah. And make it so I could be a better Muslim. yaa boobaa da ngay ñaan yàlla teg la ci siraatal mustaqim def nga doon jullit bi gën et puis baal la sa ay bàkkaar macha allah yàlla na leen yàlla def magum lislaam kontaan naa torop waxtaan bi neex na kon bu leen fàtte si ñaan ñu ngi doog a julli tàkkusaan yàlla na yàlla nangu ñaan et puis qu'est-ce qu'on dit aux amis de Facebook et de YouTube? Ramadan Kareem. And so Thank you. Jazakallah for watching. da ngeen mel da ngeen xiif de vous avez faim? ok yàlla na yàlla nangu lépp salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Assalamu alaikum.